waaw dugg rek. nga may ma benn góor ci café rek. yéen ñëpp a yem. yaa gën a si ñëpp. même bu dee naxitit bi sax naxititu café gi rek bëgg naa. yow moom yaa ñëpp a yem. yow tamit. boo bëggee café lan ngay wiir ci fenêtre bi di victimiser wu yow. c'est que Fatma man bëgguma ko ma yemale ñàkk naa trop waaye nag dama am jom sa rakk ji xam ne man heure bu ma ñëwee mu toroxal man kenn du ma toroxal bu bàyyi. fii kan moo la fiy toroxal. sa rakk ji taxaw xam ne fan yii yëpp heure bu ma ñëwee mu humilier ma. rakk jën. way ndaw sama kii lu ma bokk ak moom. nga naan. kii de bokkuñu xaala wala kasiran. waaye moo dundi bokkoo leen deret. dara bokkuñu ko. nga ni. bokkuñu dara kii dëkkandoo képp kese la yow ak moom yéen a fi yam képp. man mi maa ñàkk analyse rek parce que bàyyi mu du nii. lu mu la def.